alla Adamo live bi fii lay amee kan leen ko léegi nii ngeen partage ko ñëpp jot ngeen abonné fii lay amee compte bi léegi nag di ñëw ci Baye Ndiaye mu naan ko damaa namm lu neex li daan def lu saf li léegi nag loolu lépp Baye Ndiaye di ko jot mu fase ko jël na ay bagaasam ñibbi na ñëwal ci loolu. yow day duulkati ndaanaan nga lee tax may daw sa live saa bu ma yéegee ci sa live nga nàmpal ma musiba ay Adamo moo waxate nga ma xay ay lee tax ma ni woon duma duggati ci live fu TikTok yi di kaa béti mi nga xam ne dama koo bëgg bay jooy bërki démb ngénte ay sa rasuul gi nga xam ne ku ñëw ma fil ku sañ sama fil ba ma gisee béti dama doon yuuxu damaa xool béti xool béti bay bëgg a dee ba bi ma duggee ci live fu Californie dama dugg naan béti toj nga xew li béti sañ sa nga xew li Adamo yaa ma nàmpal gu réy gi ne ma béti fase na Baye Ndiaye ci weeru koor bi ay Adamo fu may waxee lii moo man teemaa taxaw ci sama balcon bi supp jala ñu ne mbaaye xaru na fu mu deewee ñu ne Dubaay ay man teemaa naan amo ñaag bii ci douche bii wala man naan eau de javel bii ma war a fuutee sama slip yi ay Adamo musiba nga may yen sa bopp bu ndaw bii ngay ñuul sa mel ni monaat Adamo bàyyi sonal nga ma Adamo lee tax bu ma yéegee du ma yéeg ci sa live bi Adamo kañ la béti fase Baye kañ la déggal ma naan kañ la béti fase Baye Ndiaye kañ la Baye Ndiaye fase béti démb ci guddi 3 heures du matin. waa léegi ku lu xew lan mooy problème bi. nee naa la dafa am benn exam maanaam Baye Ndiaye béti musu koo bëgg maanaam béti jëkkëru faj mer la def Baye Ndiaye parce que béti ki mu bëggoon Vito la tudd léegi Vito mu nag dafa trompé béti dem takk keneen léegi ba mu takkee keneen nag ba Vito takkee keneen nag léegi nag mu daal di dugg ci Baye Ndiaye ba mu duggee ci Baye Ndiaye nag Baye Ndiaye bett ko muy wax ak far bi léegi nag maanaam ki mu gënoon a bëgg ci àddinaam Vito la maanaam Baye Ndiaye béti musu koo bëgg léegi ba mu ko bett ci appel WhatsApp dafa bàyyi mu sedd après nag mu pédaté WhatsApp bam ñuy waxante ñoom ñaar mu naan ko dama laa na mag lamaa nam message yooyu la Baye Ndiaye gis nag daal di koy fasa nag jël na ay bagaasam ñibbi na mi ngi kër xarit te ngeen bu tudd Elisa léegi maa ngi lay bal ay Adamo di nga ma rey Adamo sama xol bi tuutee ci des Adamo yërëm ma laay la nga ni bétee nga tëngéej ay man ndakate xew mu rëy bu amee cat bi dina am ku mu topp ay sama rak laay la ay Adamo lii la Adamo man kay maa ngi gis notification ñu may envoyé live fu Californie xanaa Cali moom lay saabal ni ngi yar mbaay ay man fu may waxee lii ak béti ni ma ko bëggee ay waay sama xarit bi cat day topp ay waay sar xolle day bàyyi seet topp néew ay man cat waay béti waay laa ilaaha illallah ay lii waa Ado yow it kenn du yow sama waaji jëng saala waynde saala coroma jigéen waynde tuddul waynde konje lañ koy woye saala gàmba jaan benn affaire xam nga Adamo saa yu rëkkee dëkk bi après gars yi ne dugg laayi faat ñu si mel nekka neeg ñeneen dañuy dugg di fortaatu dama ne la képp koo xamante si nii wax nga lu déverse ak li Adamo wax ci kaa bi jàppal ne dañu laa neexal xaalis jox la ripaas pour nga defar jéem a rafetal mais li ma leen di wax nii dara du ko dindi ci àdduna bi dara barki Serigne Babacar Sy yaakaar yow xam nga yow sa live nga ne man du ma jekk-jekk rek taal sama live bi di wax noonu yow doo caaxaandi yow kay lenn mu am na yow lenn am na doo fen di nga yokk nag réyal ba mu rëy waaye doo fen looy wax koy tëj ci heure ak temps ba pare yow sa problème mooy yow sa live danga koy gàttal wax fu laak fay da génn léegi man fi mu ne du ma man fi mu ne maa ngay ñëw fanaane ca Californie ndax lii nga ma nam man xamoon naa ne di nga ma rayeti yii rek nga may def ma ngay live di rafetal moom xam nga ko moom waa Ado jëng saala waynde saala coroma jigéen waynde tuddul waynde koñ de lañ koy woye saala ak Bamba Jaan sa jabar ji nu mu tuddati sax Malaal doomu Leyla ak Zeynab maamam ak ñoom Xamadaak Zaxraak Faxaza maamam yi ci waraaci ci Maroc ki tabaar fakal la Tunisie ki Ado yow tamit loo jotee borom gaynde King Saliou Adamo tamit dëmm nga amoo xarit Adamo mal intention moo amoon rek mais léegi lépp jàmm mal intention kër moom kër du ñàkk ay
kër du ñàkk pareen saa ay nit réeroo mais c'est bon. waaye Ado nag yaay caga yaay dëmm Ado nag yow nag yaa amul xarit nag Ado démb bi ma la séenee ma soxla Ado dama yeewu sëlmu waat gome sama kanam gi mujj gi may wër ay lanti naan sama bëti baaxul sama nopp yi dama mujj xola jël ndox dugal ko ci di lenqali naan déedéet Ado sañu fee King Saliou Ado nga yekk king lu mel ni talaatay ndeel lii cat dugg na leen ñu ne dafa man am na ku ma laaj mu ne ma daa am ku mu dem may ji gaynde looloo la metti Ado yow it gaynde yi dina tax nga tas réew mi de. non du loolu de kooku li mu wax baaxul de du loolu comme que affaire bi dafa jàll moo tax bëgguma cee ñëwaat. comme que lu passé la. xam nga yow ñii ànd ak yow. kaay ma jox leen benn conseil sa xarit yi lay topp. ku ci xas ba xaritoog yow na yem ci yow. yow dof bu fiir nga. yow bëggoo ànd ak kenn kooku di ànd ak keneen yow dof bu fiir nga danga saay-saay yow munoo bokk kenn yow réseaux sociaux bi sax munoo koo bokk nit Fatou Ndiaye mi nga topp Fatou Ndiaye tey Fatou Ndiaye suba Fatou Ndiaye ëllëg vidéo yi muy def naan viri am 5 millions abonnés nit ñi di ko seetaan bu doon sañoon tey kenn dootu ko seetaan yow réseaux sociaux gis nga ñun ba ñu génnee 2022 ñu génn jàbb siraa ñëw Amzo ñëw ñu naan Pambaay ak Amzo jàbb siraa groupe nga def suba ngoon guddeeg bëccëg ngay reyanteeg ñun di géer ak ñun ba ñu bàyyi la ak réseaux sociaux yow bëggoo bokk ak kenn réseaux sociaux yi bëggoo koo bokk ak kenn noonu nga mel xarit tamit noonu nga ci mel Saliou nag su bëggee jàmm na continuer ànd ak yow te bañ a dem àndi jeeg keneen bés bu àndi jeeg keneen xam naa la dëmm nga amoo xarit ñaan nañ la bàyyi nga waaye booy jugati di dem bu sa bakkee ni xasanee ba nga ne ko fin bañu ndaxit bi ne ci buntu bi barke alxuraanu booy wax doo ko tey te Saliou nag nañ waxante dëgg nag yaa tax nit ñi xam ko de yaa ko taal nag maaki yow ca lay ja Dubaay gii la woon ma nekk Dubaay moo Adamo ku wax lii wax la ca des Adamo tamit Aziz Dabala deena nii rek moo ko waali te kenn lijjantiwul seen kaa bi Adamo lii tamit duñ ko sàjjaat dëkk bi yëngu Aziz Dabala deena waali deena Nabou Leye génn dégg naa am jëkkëru xaar sax balaa bàyyi faali di ma dóor ñu ne Touba la am jëkkër Amérique lañ ne woon fii la nekk ma dem di bind Donald Trump lettre ñu wër ko fu ne ñu ne nekku fa sa xarit boo fa demee na nga ko xamal ne ko ci sama live nga jógee te information man sama jëmi bopp man Adamo man lépp lu ma la wax mbaayee rek lu leer lay doon moo tax ma di ko joxe bu demoon tey jii ba dëkk bi di tàng di yëngu samay source day leer kenn du ko dindi tas bi am na béti jël na ay bagaasam dellu na kër yaayam Tëngéej man maa la ko wax li tax mu tas révélal naa ko nag léegi moom day woo di rafetal parce que dafa xam ay nit yoo xamante ni dañ koy woo di ko jox ni paas ci suuf yaa ma gën a xam muy rafetal naan sëy bi bu amee tamit am na tas bi du benn la mais message yi ci boole yi ci yokkuñu ci dara lépp lu ñu wax noonu la moom li muy wër di ko koy dereese muy rafetal man waruma ko parce que ñoom ku ci nekku ci dëgg dama lay teg ci dëgg man Mbaaya Serigne Babacar laa la waatal lépp lu may teg ci sama plateforme bi mu jëm ci kër Aziz Ndiaye di ko jëmale ci biti lu leer nañ ñi la te ñi koy wax ñi ngi ci biir kër gi te duma leen tudd waaw yow kay maa la ko wax yow kaay ma wax la leen waaw soo gisee sénégalais yi topp la Ousmane Sonko ak Diomaye sax bu ñu taaloon du ñu am 20 000 waaw sénégalais yi dañ lay topp ba 75 000 xam nga li tax sénégalais topp la ba lenn lu dul right information bi ngay joxe bala nga naan salaamaaleykum xaamiti ne nii ci côté bi sëlmu woo laasi di génn bëti xonk cur tuññi ne ñëpp ci kanam bopp bi ndaw karaw ga ne jodd ci kaw mel ni suppame bala nga koy def da ngay toog ci information lu leer nañ barke alxuraanu karim sa ñandaxit yi du génn ci zéro de bala muy génn da nga koy waxtu lu leer nañ moo la may sa garaat bi ba tax foo sàjjee sénégalais yi yow la ñuy déglu fi mu ne ku taal live nga taal ñëpp daw ñëw wii si yow Adamo yow dong yaa am loolu nee naa la Sénégal yaay ambassadeur bi Sénégal tey jii buñ doon seet l'homme du Sénégal yow lañ koy jox yow dong yaay woo sénégalais yi ñu nekk 25 000 personnes nga ni leen kaay leen ma nangamtaan seen ndey ñuy yëg di la demander
ñafal sa ndey ji si suuf bu ma ko defoon bu subaa ñu jot ma Kaliphone bu ko defoon bu subaa ñu jot ko keneen ak keneen bu ko defoon bu subaa ñu jot ko yow donc yaa koy def mu jik la ñafal sa ndey ci suuf ñuy demandé ala Adamo Adamo ñafal sa ndey ci suuf Adamo loolu yow rek la jik yàlla la may daraja boobu dama ne la loo mës a wax dëgg la doo daanu benn yoon nga mës a daanu mooy Ahmed Cissé te dama la ne woon teeyal nga di doo teey ndax Ahmed Cissé da la gën a doon bandi gën la nekk wuyu gën laa nekk kàpp gajangeer boole laa xale bu jigéen ba foofu rek nga daanoo waaye da nga defar waat Kaliphone xam naa ni dina ñambaas ci kaa bi waaye yow bul wax dara Kaliphone sama nit la yow yi suma nit nga xam nga man faruma fenn man fu ma dem ne la yàlla moom li muy topp moo ko en tout cas sama information yi mënu ko indi moom nag affaire de jalousie lay doxal soo gisee nit ki am kii rek mu génn wala mu xamanteeg Baye Ndiaye wala Aziz man Baye Ndiaye xam naa ko xam naa Aziz man Baye Ndiaye daf may defal ay teraanga ma seq ñoom ay teraanga mais bu dëgg jotee dama koy wax moom nag boo ko joxee xaalis rek day rafetal demeewul nii tas bi am na waaye li ci am nii la lii la ci la xaasu déedéet li muy wax dara leeru ko day wax noonu rek parce que dinañ xam moom loolu boobu lan am ñaari différence yooyu waa loolu amul benn problème yow bayal sa waar rek mu bay waaram yow yaa Kaliphone moo nga histoire ngeen fu ngeen fekkante da ngeen bëggante yow bu lijjanti lu Kaliphone di wax bu lijjanti li Kaliphone di def bu lijjanti li Kaliphone di kaa yow kaawal sa kaa yow da nga yor say public nee naa la Sénégal yaa ko dëbb barke alxuraanu karim bu Ousmane Sonko woote woon wala Diomaye yow nga continuer wax damay am téléphone rek continuer de maa ngi lay dégg waaw yaa ngi dégg bu Ousmane Sonko taaloon téléphone tey jii Diomaye Faye taal téléphone Obama sax ak Donald Trump bu ñu taaloon téléphone yow Adamo yow boo taalee ñëpp fay yow la àddina bëgg nee naa la yow dong nee naa la man Pape Mbaye bu ma yéegaloon sénégalais naan leen ñafal ndeyam suuf ñafal nang bu subaa sénégalais dinañ ma cott ba ma mel ni mbuutu mintu ñag ma demoon gaay Kaliphone bu ko defoon dina ci am riir Cheikh Ahmed Cissé ku ko fi defoon di nga am riir yow dong la yàlla may loolu yow Adamo nga yéegal sénégalais naan leen yéeg leen bu subaa dañuy live kaay leen ma saaga leen ndey ñoom ñëpp ñëw mat fi 25 000 personnes di yéeg laal nga di ko jox foo dëkk mu ne wara tëdd laa dem Espagne laa nekk damay dugg sama kànja ban bag laa dem yow dong la yàlla may loolu daraja boobu kon tey yow yaag sa kaawu bopp yow loo kaakaa la yow loo wax danga koo teg ci heure yàllaa la defal daraja man mii tey bu ma fi sumeeku woon léegi wane samay xuur yi sénégalais suuma ma fay keneen nit bu ko defoon mu fay yow yaa ko fi def am fi ndam yaa fi woo mbooloo mi ñëpp ba ñu ñëw ñu naan la déet du yow nga naan du man ñu naan la yow la nga naan du man ñu naan la yow la nga naan du man nga ne yóot jeget ba ma ni nga naan du man ñu naan la yow la nga naan du man nga ne yóot ti set ba sànni ma ni ñu naan du yow la nga naan du man ñu naan yow la nga naan du man nga ne yóot tubéy ja sànni dese caleçon ma ni wuy sama ndey fu ñu Adamo jëme ñu naan yow la nga naan du man ñu naan yow la nga naan du man nga dugg ca néeg ba yàgg fa ñëw xam naa yëngal ndax boo tiitee yëf yi du jóg nga yëngal yëf yi bañ a jóg nga ne salaamaaleykum ñëw ne xool leen samay kooy Adamo loolu dootuma la ko baal ilaa yow mi din mbaaye information mbaaye ñi ma doon wóor léegi ma tëj sama micro ca kër ga la nekk wala nekk nee nan ma betti bu mu bett ak Vito dëgg la mais dañ koo bëgg a suturaal maanaam danoo bëgg a wax ne sëy bi li ko tas na nekk tas bu rafet maanaam demeewul noonu comme si que maanaam bettiwul ko message yooyu message yi taxul ñu fase ko pour rafetal dar bi mu xaw a rafet tas bi loolu lañ ci bëgg te loolu lañ ci jublu moo tax xam naa Kaliphone di live di leeral naan liñ ko juboo woowu nag maanaam demeewul noonu léegi la ma ko wax na ma lépp mais ni nga wax nee na man li nga wax lépp noonu la demee fenoo ci dara ñoom nag ñooy wër nu rafetalee tas bi parce que ni mu ko expliqué dafa xaw a ñaaw waaw léegi ñoom mën nga développé waaw léegi ñoom mënatuñ koo rafetal ndax ñoom ba ñu jëlee yëfi ba nàmpal la ko yow li nga Kaliphone lañ ci yaakaar bu laay pour rafetal wax mbir ba ñu jëlee yëfi mani yow ba ñu jëlee yëfi ba rafetal ba jox la ko yow bañ la ko joxee ñate kër ga jox la ko yow mi nga xam ne yaa raw RFM yaa raw Sen TV yaa raw téléphone CNN yaa raw France 24 yaa raw Trace yaa raw TV5 yow ba nga jëlee coow lii ba indi ko ci sa kaa bi ci la béti weeru ñoom waratuñu rëcc naan la bàyyi njaaye ka nañu rafetal ak nañu nàngam ndax yow lu xas ba ñëw ci yow Adamo yow mii siw na ni Fatiha léegi nag ñun comme que man béti suma nit la dañ ko waxee rek nañ rafetal man damaa bëgg béti Adamo
biti man yàlla moo def ma am nattoom man topp ma série yi man duma seetaan benn série ñi ma dëkkal Atlanta xam nañ li may wax kër Aïda Kobala laay fréquenté ak kër Ndeye Ngundo Njaay su ma fa demee dama leen naan bii ban série la kii mooy ban théâtre kat lii ban série la tudd lii nangam ñu ne du ma seetaan série parce que da ngay wees sa time mais biti yàlla moo def ma bëgg ko dama ko bëgg te yàlla tax man dama bëgg biti man topp ma kenn Sénégal waaye biti dama ko bëgg donc tey su ma gisee lii xew am daf may metti parce que yéenewu ma ko lii ko dal ko waaye yow su ma dee yow comme wax nga ba pare sa wax dem na yow bàyyil kaa bi mu sedd bàyyi lépp mu sedd. non man bu ma xasee ba wax nii. pare naa ci li ci des damay may TikTok bi ñu mel na ñoom kali ñu fortaatu ci. ñu woo leen neexal leen pour ñu rafetal ñeneen ñi internet yi jël dugg mais lépp lu may wax mbaaye dama bëgg nga xam ne lu leer la lu parti naa ma doog koy wax. billahi wallahi wa taala. man gars yi xam na ma. non yow déggoo ma. man moom samay wax moom. yow déggoo li ma la doon wax. ba ni muy demee kër Baye Ndiaye di dem di jëli bagage yi muuroo kol ànd ak xaritam nii lan ma ko doon kiyee nii lépp sax kenn du ko wax. dama la ne. soo nee tas am na xanaa ñu takkaat indiwaat mu sëy si waat waaye boo nee tas am na rek tas na yow jomb ngay fen yow tamit wax dëgg tax sa bakken yooyu di senn 2019 ba tey bañ la xamee ba tey mi ngi senn dëggu loo da nga sincère ba sa bakken yi sincère ak yow barke alxuraanu karim sincère gi nga sincère ci say kàddu moo tax sa bakken yi sincère ak yow 2019 ba tey bu doon soj wér na waaye sincérité goo àndal looloo tax mu toog ak yow foo toog ci live mu ne la ñoo commencé ndoo live yi soo waxee damay siit par la force day siit da ngaa sincère foog saala way de dama ne boo nee tas am na rek tas na am na su ma gëmul woon ni tas am na fii laa lay yekk lu mel ni talaatay nde ne la dulkati ndaanaan nga waaye dama la ne yow mën nga safal ba mu saf waaye dooy fen dama laa xam boo nee tas am na rek tas am na xanaa nag ñu dem ñu takkiwaat wala ñu rafetalaat indiwaat waaye boo nee tas am na rek tas am na. Pambaay ñu nekk sama WhatsApp bi ñu ngi may envoyé bi naan Pambaay du nit non ma Pambaay yow daal. loolu moo la may crédibilité bi nga am yow crédibilité bi nga am. Kaliphone amu ko Ahmed Cissé amu ko keneen amu ko yow da ngay togg ci suyu leer naññ looloo waral ngay taxaw di bànku naan ba ma fi toogee ba tey. mënul ma fee jóg. parce que ñi lay seetaan ñàkk 24 personnes yi lay seetaan ñàkkuñu fayda. du question que ne da nga dàq. ma ne du question que ne da ngaa dàq wax nit ñi wala da nga gën a ñaaw làmmiñ nit ñi waaye li ngay wax da nga koy teg ci source yu leer nañ. di ko indi ci réew mi ñi da nga koy teg ci te heure temps moo tax tey sénégalais yépp bàyyi la xel. donc loolu mooy problème bi yow boo nee tas am na rek am na. Amina bu porté dara te buri di yaayam génn àdduna nee na mi ngi lay nuyu bu baax Amina. kan la doomu buri dëgg yow Amina mu buri li waaw buri li mooy yaayam buri li waaw ndeysaan ku baax la waay buri li buuñaa bi coon sekk daan way moo daan ànd ak Kiné Diouf bu baax waaw buri li moo nekkoon yaayu Waly Ballago Seck buri li dinaa la buuñaa sama yaay sama xarit moo ma defal lu ne moo Kiné ak Fatlaay Kéna yaayu Sophie Amadou Boubacar ñooñu sumay nit lañ dama foogoon ni am naa ko te ngay wax Chéri Malick Naar suma jéer suma xarit Chéri Malick Naar mu baax ni sama milliardaire bu am waaw mais yow mais lii problème bi mooy gisuñu la ca ngénte la ngénte le Malick Naar kóol na ma waaye bi ma kóolee dafa fekk ma jugee Gambie bi ma jugee Gambie ma ñëw jënd oto maa ngi ñëw jënd sama oto boo xam ne $45,000 laa ko jëndee bi ma jëndee oto bi $45,000 maa ngi jugee Gambie la 7 la 4 bi ma ñëwee la 5 la 6 la 7 ma jënd Mercedes bi jour bi may jënd Mercedes bi nag ci guddi googu vendredi bi Amina mi ngi wasin jeudi Malick Naar mi ngi ma kóol vendredi mais man ñi ma xam ñëpp xam nañ ni man ku ma woo dooma jot man ñi may jot message du bari ñi may jot kóol du bari léegi nag gisuma kóol bi te booba maa ngi topp met oto bi di ambiance di mbaboor ak oto bi ay de xanaa yow la gis moo tax muy demandé suma jigéen bu baax Gambien bu riche bu am maanaa sama xarit kii suma sista la yow aada yow xam nga dangaa feebar lu may gis Pambaay di demandé loolu daal am sama jigéen sama xarit mbaaye si loo nekk yow nama naa la booy dem toog di mbaay nii bàyyi ma mbaaye nee naa la booy dem dama yóbbaale
war xaj nga fi de maa ngi ci suite bu mag sax waa man maa ngi déggal suite laa jël déggal non man laaj mbaay yow aada man damaa demandé woon ndax Aïssatou Sylla mii moo taxoon ma bëgg a yéeg Aïssatou kay la ma ko wax dégg yaa ngi dégg ndax dafa di nga olof Njaay dafa ne la ëpp tuuru Aïssatou Sylla mbandaam mee ngi bëgg a teppeeku fi mu nekk nii tuurootul day bëgg a teppeeku gis nga ñun ay gor lañ ay garmi lañ jigéen ñu am fulla ak fayda yaa ngi dégg taar bu Aïssatou Sylla am ay junney moromam ñu ngi ko am nekkuñ ñu ñàkk fayda rootuñu seen bopp yi Aïssatou Sylla benn nit ki man Bass Thioung Aïssatou Sylla tax ma gën ko jéppi te Bass sama frère la sama xarit la sama waay la yaa ngi dégg mais jikkoy salopard yi mu defoon Aïssatou moo tax ma mere ko mais ba kañ la ñuy topp Aïssatou Sylla topp Bass Thioung li ma bëgg a wax nekkul ne de man waxi faa ne indi ma fi yow mais merde yow Aïssatou lan la Aïssatou la dal xam nga weeri koor lañ nekk mënumaa jar ci ay dambali baay ak yu kenn xamul yoo xanaa Bass Thioung kenn moo fi ne yow sëy nga am doom xaw ma sëy nga xaw ma dañ la ëmbal yaa xam am nga doom indi nga ko macha allah yal na doom ji dunda te barke yow jigéen bu toll ni yow dëkk ak sa ndey nga nekk ci live naan Bass Thioung nii la ma laalee nii la ma nii ba ma liyee mu daanu suma biir def yow yaay ñàkk fayda yow nga tax ñu ñuy saaga gauche à droite di ñu saaga fu ne te tooñu ñu defuñu man na soo maas gi ne waxoon naa la ko ci live but nee naa la ku ma saaga ma dugal sa biir tànk yi di ko wallax njaar weeri koor lañ nekk nag mu sal ñu ci Bass Thioung nag ak Fatou Ndiaye dimbale ñu sonn nañ de dañoo sonn dañoo tàyyi dañoo dagal yow lii lan la est-ce que ça va yow Aïssatou Sylla yow lay Aïda bala may dee man dama am xaalis man dama nangam man ñëw naa Europe yow bi nit ñi di dugg Europe est-ce que yow juddu nga da nga gis ñuy tallax damaa am fii ku fi am doo ko wone xamal ne jigéen nga da ngay ëllëg sa doom yi dañuy màgg te gis nga réseaux sociaux lu fi ne tul du génn sa ndey nag war na la teg ci biir lëndëm naa la wax waxuma leer na ci biir lëndëm yeddal la fàttali la ne doomu aadama nga te jullit nga Aïssatou Sylla jullit nga bàyyil sa xel nag tey nag nit ñi ñu ngi lay waxal yaa ngi talaxi topp man na waaye dégg naa le yow doo réglé munoo réglé te may ñu or ak jàmm li la rasul may ñu or ak jàmm ñun li ñu tooñ yàlla bari na ñu jéem a jégalu ci jàmm la leeta ma bugalaat Aïssatou Aïda boos leeta ma bugalaat non barke yàlla mbaaye dama jëf yi daf ma sonal ba léegi maa ngi dégg li ma neex sax mooy ba ko aada moo ne ko war a wàccee ndax nit ñi dañoo sonn Aïda naam bi ma yéegee dama ne ay aada moo nañu dem seeti ji Bass Thioung buñ ko mënee jox $20,000 20 millions sax man jaral na ma ko ma tëggal ko ceenu or bu rafet direct def ko live ma jox ko Bass Thioung ceenu or bu bëggee 500 grammes or ma tëggal ko mu takk Aïssatou bu dee woon wig sax après mu fase ko nit ñi am jaama Aïda ma ne yow maa ngi lay dégg mbaaya kii topp nit ñi ma ne ci premier live bala topp naan Bass Thioung magam ne man lañ bëgg Bass Thioung magam ne man maa nii yow gis nga regleel kenn moo fi joxul Bass Thioung ay 20 millions kenn moo fi joxul Bass Thioung dërëm Bass Thioung ab di koy sàmba laar la yor di koy sàmba alaar la yor xam nga jigéen góor buy woddu becco mooy Bass Thioung xoolal Bass Thioung jabaram ju taaru ji macha allah kooku mel ni urul ay ni adduna tout bàyyi diineem ñëw ngir Bass Thioung nga or ko or Bass Thioung yow sa or a ngi ñëw yow xaaral yow sa bos baa ngi yow dootuma wax sa affaire mais Aïssatou Sylla lay waxal rek leen hey yamal ci puso nag yamal ci puso de yaa ngi bugg a teppeeku nag fi mu nekk nit ñi dañoo sonn te dañoo tay weeri koor lañ nekk nag bu ñu yëngal dëgg yàlla mu bàyyi Bass mu enjoy sëyam sax Bass a ngi enjoy jabaram sëy la ko bàyyi yow sa bopp bi ngay wax yaa ngi naan Bass Thioung nekkul ne yow kese la am ci gel guddi googu noonu kon yaa ñàkk fayda waay lan la munoo képp sa ser bi yow ba yàlla ëttudub ay alxayri maa ngi nii fu mu nekk ni yàgguma jógee si ñeent fukki at la jubilé bu yàggul nii billaay am fu la fayda moo tax góor du ma yàpp man góor du dugg sama aada bi sax te takkoo ma déedéet barke Seydil Wujud sama taaw am na 20 ans ñàkk fayda bokkuma si Aïda yow di nga ma rey Aïda man est-ce que xam nga topp ma kenn yow laay topp ci réseaux sociaux bi
ay da keroog bu ma seetaanee sa vidéo bi nga ne yow da nga am lu spécial every month da ngay nekkaat vierge. barke Seydina Muhammad wuy ma wóor na Nabil Moustapha du ma wàcc yonent bi di caa xam nga lu tax Pa Mbaye damaa képp samay tànk yaa ngi dégg gis nga jigéen am na nooy toppatoo sa bopp arrêté ay sulla yu bari wóor na Nabil Moustapha nga dellu na la sa ndey ak sa baay juróon déggal ni jigéen boo gis rek noonu la mais Aïssatou Sylla nañu bàyyi ñu dund ñun dañoo yàlla Aïssatou nañ ci wax waay nag nañ ci wax waay ñun mbokkam ñun gambien yi lii lan la ba kañ nañ ci wax gambien ñun yi sonn gambien nañ tàyyi nañ jigéen ñi sonn jigéen ñi Gambie ka bëri valeur jigéen ñi Gambie ka bëri fulla mais Aïssatou ñàkkal nga ñu fayda Aïssatou def nga ñu ne ruy bu dokk fi mu nekk jigéenu safuñu tos gambien naka am fulla lii laa doon wax sànq jigéenu gambien yee baax te am fulla te mun a sëy te am personnalité kenn du leen yàpp waaye Aïssatou waaye fi mu ne nii jaruñu dara Pa Mbaye ngir Aïssatou Sylla ay sama xarit bi man sama valeur doo ko wàccee de man moom sama bés doo ko man yàllaa def ma sopp Aïssatou dama ko sopp dafa rafet dafa neex a bugga waaye fi mu ne nii am bas indil bas am bas indil bas am bas indil bas moom daal suuxa gee ko topp xaw ma lu ko bas ñamal xaw ma da koo jurgóot xaw ma da koo kott xaw ma da koo bot xaw ma da koo nduri xaw ma da koo ité kile xaw ma lu ko bas def xaw ma lu ko bas xaw ma foo dugal Aïssatou Sylla xaw ma foo dugal Aïssatou Sylla waaye génnee ko fa ñu ngi la koy ñaan ngir jëmmi yaa Rasulullah bu dee danga ko buteel génnee ko bu dee danga ko fas génnee ko ngir jëmmi Seydina Muhammad ñu ngi lay ñaan de lii du jàmm de bas génnal doomi jàmbur ji de man léegi ñaa ko gis tax nga suba fi mu ne foog ma tàngaliwaat man jën laa doon lekk jaawale genn gaag bopp ba yëy bopp ba de laa yëy bopp jën waa jeex na yi nga xam ne day mën a dijj ma yëy bopp ba ci guddi gi waaw massa yow de yaa ngi dallu yow res ak jàmm Mbaye res ak jàmm Ada merci apprécié naa leen sama xol na xari rek ndeysaan ma xam ne jigéen laa te yéen dafa ñaaw xam nga te dafa doy wax ji dafa doy yéen jigéenu Gambie ni bu leen mer bu leen am lu leen metti ndax yéen ñëpp xam nañ ni da ngeen a baax sénégalais xam nañ ko malien yi xam nañ ko guinéen yi xam nañ ko Europe xam nañ ko fépp xam nañ ko ñëpp xam nañ ni jigéenu Gambie ni da ngeen a baax liggéey ngeen xam daan seen doole mun a sëy am fulla am fayda am personnalité bu leen Aïssatou merloo bu Aïssatou yéegal ñun sax dañoo sant yàlla sax ñu tombé weeri koor mais là bi mu njëkk a yëkkati lii dañoo wax dama ko bàyyi xel live bu ne la doon pëlaxee choco fu ne daal mënuma comprendre afta ma ne gis nga kii yabul sax ñoom choco ñoom aadamoo de ñun mii la yab yaa ngi dégg après xam nga saako pompiteer bu nekk rek am na ñaar ak ñett yu ci bon après am ñu génn di saaga jigéenu Gambien yi waaw nii ngeen mel nangam sangam man marié naa ak sénégalais mais du ma mës a toog di yàq sénégalais dégg la ma benn sénégalais def du mës a am ndax bu dul dara sax jur naa ci samay semeel xam nga soo du ma mës a toog ne maa ngi yàq sénégalais ngir benn moo tax nit ñi chaque jour nañuy bàyyi xel dañuy wax bal la boo ko dóoree rek day dem. mais Mbaye Linguère Saliou moomu ku la bëgg la mi ngi noonu. macha allah waa Ada. merci beaucoup maa ngi wàcc ba suba. Linguère Saliou waa kay maay daal Linguère Saliou borom natt yi. borom natt yi Mbaye sama waaju ci loo ne. ay yow Linguère Saliou sama waaju waaye Adamo. xale bi fekkoon na ma ci laay fu Californie maa ngi ñëw nag dem sama kër ndax man kër Californie laa dëkk maa ngi ñëw dem te sama kër ga de dégg naa Kali taal na. léegi waxtaan la waaw Kali kim jëlagul day wax ci politique yow politique doo ci wax. léegi bu Kali jeexalee politique bi rek message leen ma ñëw ndax man kër Kali yi suma kër gëj naa fa dugg Kali suma waay la. yaa ngi dégg Linguère Saliou mi xale bu am maanaa xale bu baax xale bu riis dama la ne sénégalais yi daf ci am ñoo xam ne dañoo am valeur am personnalité am maanaa riche sénégalais yu jigéen ñi laa wax yu jigéen ñi waxuma góor ñi de aw ma góor ñi benn affaire man jigéenu sénégalais laay waxal sénégalais yi dafa am ñu am maanaa am personnalité nangoo liggéey am jom am teraanga bëgg lu baax Linguère mi ci la bokk Adamo kii daf ma fekk Gambie ren gii la ma fekk Gambie Adamo bi ma ñëwee mu fekk ma Gambie ñu boole ma moom Adamo ki ma booleeg moom ne ma Mbaye kii de yow yaa tax mu jóge ba Sénégal ñëw seet si la
waaye Adamo yàgg naa gis nit ku baax musumaa gis xale bu baax bu mel ni Linguère bi baax yëwén tabe rafet xol mën a maye ba pare jub Adamo kii mi ngi yor natt boo xam ne jege na 100 millions CFA jigéen ñu baax ñi nekk Gàmbi yépp ci nattam bi la ñu bokk jigéen ñu riis ñu am maanaa ñu am personnalité ñu nekk Sénégal ñëpp ci nattam bi la ñu bokk muy natt bu wóor boo xam ne xam nga man musuma wax ay waxi natt ndax am na ñoo xam ne dañuy dajale natt yi ñii dem France toog fa ñii dem Espagne ñii dem Chine ñii dem Chicago ñii dem fu ne lekki natt jàmbur yi ba pare ñëw taxaw di rëy laan moom kon man du may bokk ci natt waaye kii nattam bi juba tax boo ciy dugg day ànd ak yow dem ba dikk nga signé boo teggee nga dem ba police dikk nga signé garanti nga ci tegg nga da nga war a fay lii dafa mel ni compte bancaire booy dugal mu nekk xale bu baax xale bu riis bu am maanaa yal na la yàlla defal jàmm Linguère suma rakk bi danga ma teral danga ma fekk Gambia waxuma alal jang ma waaye bëgg gi nga ma bëgg soo yeewoo te doomu transitaire bu toll ni yow sa baay nekk milliardaire nga nekk millionnaire bu jigéen am teraanga waaye soo yeewoo bala ngay am jàmm da ngay toog ci sama buntu néeg ba toog di ma xaar ma yeewu di nga xool ndax lekk na di nga xool ndax naan naa lu ne nga dima ko defal yal na sa jàmm yàgg yow boo teewee dama lay dugal recevoir la dalal xale yu jigéen ñi nga xam ne ñoo fi teew Fatou Zeynab Bébi Pullo Ima Bonheur ak Zeynab jigéen bala ngay wàcc macha allah benn góor laa ko jigéen ñi dong fi ne macha allah acca wax leen def leen neex Maya baal ma bala ngay wàcc baal ma rek mun naa laa def maa ngi Dubai man Dubai laa dëkk Dubai nga ne maa neex trop billaay maa la gën a bëgg ma chérie waaye nit ku baax la lay ndeysaan mun nga maa may loolu ma seet si la wala ñu tasee resto ma invité la resto wala ma seet si la Dubai si laa dëkk ak sa muuraay bii wóorul ma chérie damay bañ nga boole maag islamique ñu rendi ma